أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رضيت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأحناني وأكرم به ربه كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen ñaanal di sàkku ci yéen ñaan di leen ndokkeel bu baax di jégglu bu baax a baax di baalu àq di ñaanal mboolem jullit yépp waaye di jiital ci ñaan nga Sëriñ Tuubaa Seex Saalix yàlla dolli ngërëmam ak leeram jabar sàqil muhammadi te yàlla taas nu ci barkeem di ñaanal Seex Muhammadul Murtada sut borom defal ko reddan wa rahmatan minallahil badi te ñaan googu ñu ngi ci yéenewaale bépp doomi Seexul Xadim bu góor ak bu jigéen di ñaan yàlla dolli seeni ngërëm di ñaanal bu baax a baax xalifa général kullu murid Seex Sidil Muxtaar yàlla sàmm ko te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu matalee ko nam ko soobe di ñaanal bu baax Seydina Xamsatu Mbàkke Sooybu yàlla may ko fan wu gudd ak wér ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu defe ko nam ko soobe te bu yàlla nangoo sunu ñaan fulal na ko ba mu toll ni pepp suuf yi ak duusi géej gi ak ndoxam taw yi mu jagleel ko Sëriñ Xamsa Sooybu mbokk yi ñu nuyu ñëpp baalu àq ñëpp di siyaare bu baax a baax Sëriñ Seexuna Mbàkke ibnu Seex Abdul Ahad di ko ñaanal fan wu gudd ak wér di ñaanal bu baax a baax ki nga xam ne moo di Sëriñ Moustapha Xasida di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm ak tawféex ñaanal Sëriñ Abo moom soxna May Kubra yàlla may ko fan wu gudd ak wér di ñaanal soxna gàddu bu sës yàlla sàmm ko te wéral ko ak mboolem njabootuk soxna Moominatu Mbàkke bintu Xaadim Rasuul di siyaara baax ñaanal njabootuk soxna Mbeen Gaabu yàlla may leen fan wu gudd ak wér di ci jiital Sëriñ Muhammadu Lo ak aji soxna di ñaanal bu baax a baax ki nga xam ne moo di soxna maa amiloo di ñaanal soxna bintuloo yàlla wanale ko soxna Mbeen Gaabu soxna Mbeen jàpp ci loxoom yët Sëñ Tuubaa yët ko rasulullaahi jébbal dëj ko fa mu dëj faatu bintu rasulullaahi mu dëjal nu fa soxna bintu moom soxna Mbeen Gaabu di ñaanal mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp bàyyiwun kenn di ñaanal bu baax Sëriñ Mahmadan Mbàkke ibnu Seex Abdul Ahad yàlla may ko fan wu gudd ak wér ba li mu yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp matalee ko nam ko soowe di ñaanal Sëriñ Basiiru Mbàkke moom Sëriñ Abdul Xaadir yàlla may ko ak mucc ak gudd fan ak wér di siyaare mboolem umma islam bépp di siyaare ñi nga xam ne ñu ngi nuy bàyyi xel soxna Xaar Kan soxna Maam Buso di siyaare bu baax a baax tamit soxna Jee di siyaare bu baax a baax tamit Sëriñ Daam Mbàkke moom Sëriñ Bay Tuuba ñu ngi koy siyaare baax di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ak Sëriñ Fàllu Mbàkke moom Sëriñ Tuuba Mbàkke moom ñu ngi koy siyaare ñoom ñëpp bàyyiwun kenn di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi déglu rajo bi di siyaare bu baax a baax tamit Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Abdou Xaadir yàlla sàmm ko te wéral ko di siyaare bu baax Alxaaji Abdou Fatah moom Sëriñ Fallilu di ko ñaanal fan wu gudd ak wér bàyyiwun kenn di siyaare bu baax a baax Sëriñ Abdou Samad Mbàkke Siñoor mu Sëriñ Seexuna di siyaare ñëpp ci weeru tedd wi nga xam ne nag ci loon nekk muy weeru rajab ñu ngi siyaare ñëpp di leen ñaanal fan wu gudd ak wér bàyyiwun kenn di ñaan yàlla yóbbu nu ci bis bi nga xam ne moo nekk sunu kanam muy rajab di bisub Seex Mamadu Faadal ak bisub Seex Abdullahi Mbàkke yàlla moom Sëriñ Tuubaa Sëriñ Abdullahi moom Seexul Xadim di siyaare baax doomam Sëriñ Seex moom Sëriñ Abdurahmaan moom Daaru Rahmaan di ko ñaanal fan wu gudd ak wér di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm Sëriñ Moodu Abib Sëriñ Moodu Kiimaan Mbàkke mu Sëriñ Abdullahi ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare mbokk yi tey ñu dellusiwaat ci jataay bi nin ko baaxoo defee mu jataay boo xamante ni ñu bàyyi ko xel bu baax du jataayu waaraate waaye jataayu yeete la yeete xam ngeen ne daanaka li ëpp ci nit ñi yeete moo gën a àgg ci ñoom waaraate moo tax ñu fas yéene nag di yeete rek kem tulaayu kàttan ndax am na ko waxoon ne li may nelaw nelaw du teema yeete li may nelaw nelaw gëlëm du teema woote kon loolu daf mel ni daf koy teg ci hadiis yonante sallallahu alayhi wa sallam bi waxoon ni ballixoo anni walaw aaya na ngeen jotal donte benn aaya la na ngeen ko jotal di siyaare ñëpp nag di baalu àq ñëpp bu baax a baax a baax ci luñ bëgg a waxtaane muy Sëriñ Adi Touré dégg naa daan wax ne bàyyi leen waaraate bi tey yeete yal na ko yàlla dolli leer moom it liggéey na ci xam-xam lu rëy kon dañuy yeete rek waaye wax waaraate wunu
kon nag li nga xam ne am nañ yéene tey waxtaane ko mooy lu jëm ci wàllu liggéey ak jaamu yàlla. yaakaar naa ne loolu lañ bëgg a waxtaane al ibaada wal xidma wala xidma wal ibaada, ñaar yooyu daal xam ne ci leen bëgg a waxtaane muy jaamu yàlla ak liggéey. doon tomb boo xamante nii nag bu war a itteel la ci koo xamante nii dégg nga ko, te ñaar yooyu yaakaar naa ne mooy li nga xam ne nit ku wàcc ci suuf ñaar yooyu itteel na la, war na laa itteel, ndax mooy li tax sa ñaari kër yi li ko mën a jagal mooy loolu, mooy liggéey ak jaamu yàlla, këru àdduna gi ak këru àllaaxira. sëriñ Moodu Mbàkke moom sëriñ Abdu Xaadir yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer daane wax ne ku bëgg teraangay àdduna nangu la liggéey, ku bëgg teraangay àllaaxira nangu la jaamu yàlla, ba noppi boole ca ne la gisuma nag lu ko mën a maye lu dul ñaar yooyu. nee na gisut lu mën a maye ñaar yooyu lu dul ñaar yooyu, teraangay àdduna liggéey, àjjana ëllëg jaamu yàlla. ñu fas yéene ci waxtaane nag xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi yàlla yónni ci ñun suñ borom daf ko jàngal liggéey, mu jàngal nu ko. bu nuy waxtaan liggéey nag du liggéey yépp la ñuy waxtaane ne moo yàlla wala liggéey. jullit dafa am liggéey bu ko suñ borom daganal ak bu mu ko araamal ak bu mu ko sibal. liggéey bi tax ñuy wax nag mooy bi dagan, boobu moo tax ñuy wax ci liggéey. xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mi yàlla yónni ci ñun liggéey na. xam ngeen bu ñuy lim ci ay métier bokk na ci commerce, bokk na ci sàmm, yooyu yëpp def na ko ci liggéey. daana sàmm ñu koy fay, daana jaayi tamit ngir am ci dara lu mën a yóbbu ci njaboot ga. kon loolu yonent bi daan def rek mooy wane ne loolu mu daan def yu dagan la, te daf ko daan def rek ngir jaamu yàlla, liggéey ngir am teraanga. xañ na àgg ci détails yi ak na mu ko doon defee ak la ca kii yëpp xañ na du ko jar, waaye métier la yoo xam daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def, daana commerce, daana sàmmal na ay nit ay jur ñu koy fay, daana jël marchandise ci nit yóbbu ko dem jaayi, bu dikkee jël bénéfice am delloo ko xaalisam. loolu def na ko. kon moom mi yàlla yónni woon doon na def yooyu, kon li muy tegtale mooy métier yu dagan la yu ñu war a def. daganal ko nag ak rafetal ko, ndax nit dina dagan ba noppi lan cey def ci biir loola mën naa bañ a dagan. métier mi mën naa dagan waaye la ñuy dugal ci biir mën naa bañ a dagan. bu demee ci commerce gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, moom mi ko daan def daana wax ne kullu taajirin faajirin ila Abubakar. kuy jaay ak jënd rek am nga as naafeq, am nga ak lu nekk ci yow loo xamante ni lu mat a dindi la, ba mu des ci Abubakar. boroom xam-xam yi nag dañuy taawil mu ne képp koo xamante ni def nga ni Abubakar daan def, lim ci jublu daal xañ ne mooy lu jafe la. ku koy def pour nga moytu yi ci nekk àq yépp nga sàmmante ko lu jafe la, waaye képp ku fexe ba def ni Seydina Abubakar doon def rek day mel ni yaa ngi dugg ci biir hadiis boobu. am nga la Abubakar daan amoon ca noonu ko yonent bi tagge woon. liggéey nag yonent bi daf ko daan fonk lool, ba ku masaana dikk ci moom soo ko nuyoo bu say loxo dëgëree da lay jàppaat di fóon sa loxo yi. li ko waral mooy xam ni kii aw ñaqam lay dunde, te aw ñaq ku koy dunde surtout ñaq wu lew dafa bokk ci li màndarga yi liy tegtale màndargam jullit. salaa salaam yi tamit daana wax ne liggéey képp koo xamante ni daana wax ne loxo bi, te liggéey li tax mu baax mooy day tax doo mën a toroxlu foo waru woon a toroxlu, mooy doo laaj. boo dee liggéey bu la yàlla dimbalee dootoo di nga bàyyi laaj, te liggéey li tax nga mën ko mooy jaamu yàlla, dalay sàmmloo sa diine, sàmmloo la sa ngor, sàmmloo la sa dignité. boo liggéeyut nag yooyu yëpp mën ngaa dem ba ñàkk ko. mën ngaa ñàkk sa diine, mën ngaa dem ba ñàkk sa ngor, mën ngaa ñàkk sa juddu sax boo ñàkkee liggéey ngir di laaj. moo tax yonent bi daan wax ne laaj dañ ko daganal rek ci diggante bu gàtt. mooy nit ki ñàkk na, bëgg naa dem Dakar, amul paas, mu
yalwaan paas ñaan paas wala mu yalwaan ko waaye su xamee ne 1200 wala 1000 francs mooy paasub Dakar su yalwaanee ba am 1200 bu mu demee Dakar doy na sëkk la ca desaat lépp riba lay doon am na sañ-sañu laaj waaye teewul li ko yonante bi di dagganal lépp ku laaj daana wax ne loxo bi féete kaw de moo gën loxo bi féete suuf loxo bi joxe moo gën bi féete suuf kon lim ciy tegtale rek mooy liggéey ba am moom nag daf ko daan def bu baax a baax a baax bokk na ci liggéeylu daana ci wax ne képp koo xam ne yaa ngi liggéeyloo nit balaa aw ñaqama fer na nga ko jox àqam mooy nit ki gasal na la kàmb àggal na ba dikk ne la sëñ bi kàmb gi da àgg na nga ne ko waaw koy nii de laa ko bëgg baax na daal di toog balaa aw ñaqama fer rek na nga dindi ne ko waaw koy loolu waxante woon nga ne ko lii de lan waxante woon mu ne la am nga ne ko am loola waaye wuute naag li xew léegi lool faaw nga dem ba suba wala nga dem ba ginnaaw suba xaalis soog a génn wala topp di ko dawloo di nga ca topp ba amaana fay googu ngeen waxante woon sa doo ko ci fay loolu nag àq la ju rëy joo xamante ni jaamu yàlla gin ko lëkkaleel lay tax sa jaamu yàlla rafet mooy la ngeen waxante woon nga def ko bu ko defee loolu jaamu yàlla la fay googu nga koy fay bokk na ci sa jaamu yàlla yi ngay dëgëral ak yi rafet ak yi nga bëgg suñu borom nangu ko loolu bokk na ci waaye amaana dawloo ko doonte danga koy fay sax dawloo ko ci ba yoral ko ci fan yoo xamante ni ay àq la yu muy paas di ñëw wala mu lay seet wala muy dem ak dikk yooyu yëpp ay àq la yoo xamante ni yu jara bàyyi xel la te yonent bi daf ko daan bàyyi daawut bëgg rek moom mu toog nii mel ni ab buur xam ngeen ni yonent bi suñu borom daf ko waxoon ne ko boo bëggee ma def la wala waa Makka yi ñoo ko waxoon waa boo bëggee buur nguur ma defal la ko waaye bu fekkee yonent nga bëgg nekk rek da ngay ñàkk ak mu ne ko man yonent laa bëgg mooy di xiif ak amar ak di ñàkk di am tey bu subaa ma ñàkk suñ borom mas na ko wax ne ko ndax xur yu bëggoo ma defal la ko or wala jamaa mu ne ko déedéet baax na bàyyil nii rek may xiif ak a ñàkk ak a kii loolu lim ci jublu woon mooy mu nekk nit koo xamante ni ku tumuranke la xam nga nit boo xamut yenn coono yi doo mën a xam kii li ñuy wax ne xiif dëgg bala ngaa xam dégareem nga jànkoonteeg moom ñàkkit bala ngaa xam dégareem ñàkk ak loraangeem aku mettitam nga jaar ci waaye lu yooyu yëpp boo ci jaarul doo mën a sàmmonteeg yooyu ci des safaan bi ci des doo ko mën a sàmmonteeg da ngay jàpp ne rek ñëpp rek ginnaaw mosoo ñàkk da ngay jàpp ne ñàkk moom nit ñi kenn defu ko boo jaarul ci xiif it doo xam dagarab xiif ba xam xiif moo tax ñaare kuy jiite ku nekk war nga jaar ci béréb yooyu ba noppi soog a jiite moo tax yonante bi suñ borom ñàkkloo ko loolu teel koo ñàkkloo ay waajur teel koo tumuranke teel koo def jirim mu jaar ci ak néew doole ba ni ko suñ borom fekkee woon mu ñàkk mu xam mu jox ko suñ borom fekk xamul woon suñ borom xamal ko yi ko suñ borom jàppale yépp nga xam ne suñ borom dafa fiiroon ci moom liggéey nag yonante bi sallallahu alayhi wasallam mas naa ànd ak saxaaba yi ñuy dem bàyyi jamono ñu jox leen benn gàtt boo xam da nga ko war a rey benn reyee gàtt bi kii ne man maa koy fees kii ne man maa koy lewatal kii daati ne maay def lii kii ne maa koy togg yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne maay taxani ñu ne ko déet yonante yàlla bi yow toogal ñu war loolu lépp mu ne leen yàlla sib na koo xam ne dañ koy defal lépp te gënu leen maa bëgg lu baax kon bàyyi leen moom ma taxani ba noonu la jànkonteel dem taxani indi ñu togg gàtt bi mu lekk yonante bi dafa bañoon lool lu xaw a xeetoo ak nguur moo tax saxaba yi mu nekkaloon dañ daan toog ak moom di waxtaan di xàqataay ca kaw di ree jàppewuñ koon kii ba yàlla moo mujj sax àddu ci moom ne yonante bi kat bu ngeen toogatee moom seen kàddu na ngeen koy suufeel bu ngeen ñëwatee këram lekk ba noppi tamit na ngeen daal di dem ndax du leen ko man di wax kon na ngeen jóg dem ndax yàlla ko nammayoon noonu mu doonoon liggéeykat koo xamante ni ku fonkoon liggéeykat ku fonkoon kuy liggéey la daan ci soññ saaba yi daan ci waaye daa leen wax ñuy liggéey ci liggéey bu lew ak di yor métier yi nga xam ne lislaam tànn na ko ñu koy liggéey yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne nanu tabax na nga liggéey ba mel ni ku fi du jóge waaye na nga liggéey ba mel ni ku fi du jóge waaye na nga jaamu yàlla ba da ngay jàpp ne suba nga fiy jóge maanaam na nga liggéey ba mel ni àdduna da nga fay bëgg a dëkk daal doonoo ko fiy jóge waaye na ngay jaamu yàlla ba jàpp ne suba nga fiy jóge wala yoor bi balaa jeex nga jóge fi moo tax mu ko daan wax tamit bu ngeen di jaamu yàlla
loolu sax war nañ ne du addis la, am na ñu wax ne addis la, am na ñu wax ne kenn ci sahaaba yi ko maaw yi moo ko wax, muy Abdurahman ibnu Awf moo daan wax loolu. am na ñu ko def addis nag, waaye am na ñu wax ne ukamaa yi ñu wax ne Abdurahman ibnu Awf moo ko waxoon ne booy liggéey na nga liggéey ba mel ni ku fi du jóge, booy jaamu yàlla na nga mel ni suba nga fiy jóge. waaye salaam daana wax na bu ngeen di jaamu yàlla na ngeen ko jàppe ne yéen a ngi koy gis, bu ngeen jàppee ne gisu leen ko itam na ngeen jàpp ne yàlla mi ngi leen di gis. waaw mooy addis boobu ma doon wax, yonent bi salaam wax na salaam nee na tamit bu ngeen demoon ba seen buftu bi ñu koy wal, nga yor benn xobu tàndarma wala benn reenu tàndarma boo war a jëmbat, nee na nga seen buftu bi di wal ne la ca kanam nga seen muy wax di ñëw, nee na balaa agsi ci yow na nga jëmbal tàndarma gi. kon loolu lim ci jublu mooy ñu liggéey. am na benn waay boo xam ne daf ma sa fekkee ku jëmbat tàndar, mu ne ko yow tàndarma gii ngay jëmbat xam nga ñaata at la fi am nga sogo meññ. mu ne ko xaw ma ko de. mu ne ko kii di yow dina fi am at yoo xam ne yaakaaruma nga fekke ko. mu ne ko waaw ndax ma fayee ko kon tàndarma yi ma daan lekk te ña ko jëmbatoon fekkewuñ ko, kon ma fay ko. loolu mooy dayob liggéey ak dayob xam liggéey. yonent bi salaam daana wax ne na ngeen fexe ba liggéey bu lew. liggéey bu lew boo xamante ni la muy doon mooy liggéey bu lew lay doon boo xamante ni la ngeen di def seenu ñaq dana ci génn. seenu ñaqu jullit mooy lu lew. xam nga ay liggéey am na liggéey yu bari, am na ñoo xam ne la ñuy liggéey xam ne da ngay liggéey jaay sàngar bu dee jullit, loolu dafa araam ci moom. façon liggéey yu bari xam nga liggéey yi fi ñu toll da nga laaj nit sax ne ko looy liggéey mu ne man damay business. business nag moom man wax di yàlla xaw ma ko nii dinaa dégg nit ñi di wax business waaye xaw ma ko. xam naa am na ku ca waxoon lu am solo ne business xaw ma noonu lay demee wala déet, waaye business moom xaw ma liggéey boobu. te loolu bu ngeen yi wëree ci nit ñi dafa mel ni bari na ci. am na ñoo xam ne xamoo lu ñuy liggéey wala am na ñoo xamante ni da nga leen di gis fi ñu toll, da nga leen di gis sax ñu yor teraanga te xamoo lu ñuy liggéey. benn mën naa am xañ na dañ koy laaj ñu leen koy jox, wala am feneen fu ñu koy jëlee fu nit ñi xamul, waaye am na ñoo xam ne xamul ban métier la ñuy liggéey, xamoo ko te yaa ngi leen di gis ñuy dugg ak a génn ak a def ak a ñëw. loolu nag ñi koy def ku say mbir bëgg say ñëpp leeral say daal am métier daal yaakaar naa mu nuy nëbbu amul. ram yonante bi xamoon na ne daana sàmm, xamoon ne daana commerce. wax dëgg yàlla yow bu fekkee xamuñu li ngay def say mbir la am na lu lënt. xañ na nag nit ki moom kenn du gëstu ay mbiram ndax santu nunu ko ëllëg duñu laaj mbir yi waa ji lu mu doon liggéey ci buñ toggee ci sunu bàmmeel. leen liy laaj mooy yow loo daan liggéey, nan nga daan liggéeyee, waaye kenn du la laaj. waaye nag lënt na daal koo xam ne xamoo lu muy liggéey. kër gu ne mën nga ko faa gis na am daraame fat siise awa siise, xañ na lam fay liggéey moo ko xam daal, moo xam la muy liggéey. waaye loolu itteelu, waaye loolu liñ ci jublu rek mooy xam ne am na ñoo xam ne daal kenn xamul seen métier, kenn xamul lu ñuy liggéey. te liggéey jullit moom dafa war a leer, warul lënt. li yonent bi salaam waxoon ne ku ngeen gis ci sama jàkka ji na ngeen ko seereel ak njullitam. waaw koo gis ci jàkka ji, koo gisut nag doo mën a seereel. wax te yàlla loo ko bëgg a seereel doo ko seereel. xam naa ñàkkul lu ñuy liggéey, ndax nit kuy am teraanga ba noppi te gisoo dara lu muy def, wax dëgg yàlla xam am na lu muy def daal, xañ ne yaa ko xamut. loolu nag waxoon naa li ma waxoon laay baamtu, du lu ñuy lijjantiloo, du loo xam ne tamit ëllëg dañu koy laaj ci suñu biir bàmmeel. lan ñuy laaj mooy suñu mbiri bopp, kon nan ittewoo suñu mbiri bopp. waaye am na ci ñoom daal la ñuy def taxul mu dal xel lool. waaye nag nit ku nekk yaa seet la doy nga nekk ca, loolu yaa ko doy. waaye liggéey daal bokk na ci sarti jullit bi ñu xam li muy def ak li muy yëngu. bokk na ci tamit liggéey yi muy liggéey ñu xam ne liggéey bu lew la, liggéey nangam la, bu muy daane dooleem, boo xamante ni bu ñëpp xam la, man ko caa roy wala mu mën caa former ay nit. waaye koo xamante ni du liggéey, am na ñoo xamante ni ci la ñuy liggéey du liggéey bu ñuy bëgg a siiwal. xañ na la tax siiwaluñ ko nag nanguwoon koo siiwal, ñoom ñoo ko xam. am na ñoo xam ne tamit ci liggéeykat yi béréb ba ñuy liggéeyante sart yenn ca dëlante duñ ko respecté. loolu bokkut ci fi jullit. boo ne 8 heures lay xëy nga dem ba 10 heures nga xëy,
ne 6 heures lay wàcc 5 heures balaa 5 heures nga wàcc loolu heure yooyu nga tardé la nga lekk loola riba la bu mag a mag boo xamante ni ay minutes yi nga tardé ci liggéey bi dëlante ko nit yaa xam si kooko sax sa jullit nga ko dëlanteel wala ku dul jullit waaye lu araam la jullit bu koy def te loolu mel na ni bu ngeen seetloo da ngeen gis ne da nga dem biiru bu liggéeyukaay doo fa fekk kay liggéey da nga àgg sax mu ne la wàcc naa te heure bi mu war a wàcc xam nga ne jotul nga gis ñoo xam béréb ba ñuy liggéey danañ fay weer wu dee ñu dem fayeeku te duñ jaar ci béréb boo waxee ñu ne la fonctionnaire la wala nangam te ñoom béréb yi ñuy liggéey duñ fa jaar doo leen gis ñu xëy doo leen gis ñu wàcc bu weer dee nga gis ñu dem fayeeku loolu nag yaakaar naa ne dara gënu koo araam ndax nit ki dinañ ko laaj li nga doon dunde ak li nga doon dundal sa njaboot ndax lew na ndax gisuñu fenn ci koo xamante ni ci lislaam liggéeyut ba noppi war a fayeeku loolu dem di fayeeku ji te liggéeyoo te signé contrat ba ñu jël la fa nga liggéey loolu yaakaar naa lu ko gën a araam jaaduwul te bari na ñu koy def am na ñoo xam it heure yi nu respecté woon ak suur yeeg bis yi yëpp suur yooyu danañ ci absenté yu bari te teewul bu solde ba dikkee dañuy dem ñu fay leen seen solde yëpp te waroon na bis yi nga liggéeyut nga wax ne nan ko dindi ci sama solde ndax bis boobu liggéeyu ma la ko ginnaaw ki nga koy liggéeyal mayu la ko te yow xam nga ne liggéeyoo ko kon li ngay lekk ribaal rawatina nag ki mën a toog weer yépp du fa jaar bala nu koo gis daal mu dem fayeeku ñëwaat def ci poosam delluwaat loolu nag ku am xel dong rek waxuma la ci diina waaye ku am xel rek di nga xam ne li ngay def du logique loo liggéeyut nga dem di ko fayeeku dara gënu koo araam dara gënu koo nekk riba dara gënu koo nekk lu dul kii bari na nag lu muy jeexital ci yow waaye dina jeexital sa njaboot ndax njaboot gi dañ laa waxoon nga dundale leen lu lew te loolu xam nga ne lewut wala fi daana wax ne lu lewut du law te biir bu ca regg ràgg am na ñoo xamante ni seenu tur la ñuy def ci béréb sàngam wane ne fa la ñuy liggéey ñu def fa seenu tur te fekk ne liggéeyuñ fa te bu weer dee mën noo dem di fayeeku ji foofu dem di tàllal seen loxo di laaj loolu yaakaar naa bokkul ci nite foo xamante ni leer na la lii liggéeyoo fi saw tura fi nekk rek nga dikk di fayeeku buñ la laajee nga ne damay fayeeku si tey te liggéeyoo fa saw tur lan fa def loolu yaakaar naa ne ñu bare bari xam nañ ne loolu ku nekk xam na ne dalut xel sax du kii yonante yi sax du yonent yàlla Muhammad mii rek moo ci sàmm am na ñu ci sàmm yonent yàlla Musaa daana sàmm wax nañ ne sàmmal na Soxaybu bu juróom-ñaari at wala juróom-ñetti at te dañ ko daan fay te ñoom ñëpp bokk nañ ci ulul asmi yonent sal bi ak yonent yu bare am na ci yu sàmm am na yu def yeneen métier yi yonent yi nga xam ne ay métier yi leen amoon yonent yàlla noonu ñi ngi koy askanale ci ministre la woon yonent yàlla Daawuda ñu askanale ko ne ab tëgg la woon wala min sama taalib lu mu ko mën a def liggéey nag bokk na ci moo waxoon léegi mooy bokk wax na ne ikkamu laylatul xadar ikkam bi wax na ne benn waay boo xam ne dafa dundoon juróom-ñett fukki at yàlla dogal su xëyee liggéey su ngoonee mu fanaanee julli bu bët setee mu liggéey digg naa ci bànni Asraayil la bokkoon nag kooku bi ñu ko nettalee saxaaba yi ne leen diw sàngam dund na juróom-ñett fukki at yoo xamante ni mësut feebar deful dara day def bu xëyee liggéey bu ngoonee mu jaamu yàlla saxaaba yi ñee ko ci yiwu rëy woowu nga xam ne am na ko suñ boroom wax ne yonent bi waxal sa saxaaba yooyu am na genn guddi benn bis boo xam ne bu am ci koor genn guddi goo xamante ni bu nu dundalee guddi googu ci jaamu yàlla danañ am yiwu juróom-ñett fukki at genn guddi googu juróom-ñett fukki at ci la ikkam boobu wax na ne ci la génne ci kun leen nettali woon rek mu li lay mandu gi nga xam ne ak yàlla ni mu bëggee woon sa yonente bi ak i saxaabaam ba yiwu nekk mu yéene leen ko ci la yonente bi wax na leen guddig Laylatul Qadr bu ngeen ko dundalee waaye nag ci fukki fan yu mujj yi la nekk am nañu wax na sax daanoon wax ne yonente bi daf koo fàtte ndax guddi ga jëmmi guddi ga ak bis baag yépp xamoon na ko waaye nee naan mu fàtte ko ba saaba waaye nag lim leen mujj wax daal mooy fukki fan yu mujj yi ci tool yi ci la nekk bu ngeen ko dundalee bu ko suñu borom nangoo da ngeen am kenn guddi googu dana taxaw juróom-ñett fukki at yoo xam ne taxaw na ko ci yéen. loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon leen ko
liggéey day tax nga am ngor. Liggéey day tax nit ki am ngor, day tax mu am diine, day tax mu am ak mat. Am na woykat bi wax ne diine ngor ak bëgg yàlla ak sax ca lam nu digal loo man di am te amoo yi ndóol ngaati. maanaam ñaar yi ku ko amul, liggéeyoo jaamuwoo yàlla, amoo dara. nee na diine ngor ak bëgg yàlla ak sax ca lam nu digal loo man di am te amoo yi ndóol ngaati. as gor su am dignitéem ñàkkam jibaam na ko yëg, waaye jëmam bu mu ko yëg bu muy torox loote. koo xam ne foo gis ko am ay yëf yu ëpp sa yëf nga daal di fàtte sa yëf, yaa manqué te. liggéey nag day sartu boo xam jaamu yàlla la. xam ngeen ne suñ mag ñi ba ci sëriñ bu mag bi rek bi muy fiy jóge dafa waxoon maam Cerno ne ko na nga jàngal njaboot gi te yar leen te nu liggéey nag bi ci gën mooy bay. da nga fexe ba foo mën a bayee rek nga bay. xam ngeen ne mag ñi àggoon nañ ci bay buñ ci daan liggéey bu leen leeree ne sax ñoom bay gi am ci xaalis taxut woon, waaye nañ ci liggéey muy ak jaamu yàlla gu doonaat ci ñoom. xam nañ ne loolu tawhid da cee nekk. xam nga jël saw jiwu suul ko di xaar yàlla, xamoo kañ lay taw, xamoo nan la koy def. mën naa taw sax yorut nawet, waaye bokk na ci yaakaar yi ci ca jullit di am. waaye loolu lépp teewul ñoom mu nangook mu ñàkk nangu. nde bu fekkoon ne lay tax ñu bay mooy am koom buñ bayee ren perte déwén ñu perte bu ëllëgee ñu bàyyi ko, waaye at yéen gën a perte bu ca déwén saa leen gën a waajaat pour bay. kon loolu ci jaamu yàlla yi lañ ko boole woon. te sëriñ bi dafa daan wax ne daawut nangu sax ñu dogal nu tool, da daan wax ne bu leen nangu ñu leen di dogal, ndax ku la dogal sañal la, te ku la sañal manal la, te ku la manal nga ëmbal la sa kersa, nga ëmbal ko kersa. ku la ëmbal sa sang koo ëmbal sangalam ëmbal ko kersa. moo tax sëñ bi da daan bëgg ñu am suñu suufas bopp soo xamante ni suñu doy la. xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee saaba yi mu aajaroon yi ak lansaar yi bi nu gàddaay yi ñëw te ñu dikk. xam ngeen ne Abdurahman ibnu Awf am na ku ko ci waxoon ne ko ñëwal boo dikkee sama ñaari soxna la am, seetal ku la ci gënal ma wàcc ko nga jël ko, sama alal leen ma xaaj ko nga jël lenn li ma jël lenn li. Abdurahman ibnu Awf lu mu ko wax, daf ko wax ne ko téyel say soxna, yal na ci yàlla def barke, nga téye sa alal te nga won ma yoonu marché ba. nee na mu won ko marché ba. waaye Abdurahman ibnu Awf bokk na ci mujj na bokk ci borom alal yi ëppoon alal te liggéey bu lew. am na ñu wax ne giléem yi mu daan jaay ak jënd, nee na buum yi mu ci daan amee loolu ci la amee woon alal ji mu amee woon. am na ñu wax loolu ci ulama yi ne loolu la amee woon alal, te bokkoon na ci ñi bari woon alal lool, ci ñi ëppoon alal ci saaba yi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ne Abdurahman ibnu Awf gis naa ko muy watatu di dem àjjana. am na ñu wax ne ngëmam gu mu amoon, yadxulul jannati abwaabun Abdurahman ibnu Awf. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na gis naa Abdurahman ibnu Awf muy direeku di jëm àjjana, waaye wax nañ ne ngëm gi ak alal ji di ko xëcc, ngëmam di ko xëcc di ko jëmee àjjana. Seydina Ousmane gis ngeen ko lim amoon ci alal, Seydina Abou Bakar, ñoom ñëpp seen alal nag ñu ngi ko def ci yoonu yàlla. alal boo ko amee dañ lay laaj sa alal ji foo ko jële, noo ko amee. dërëm bu dugg sa loxo dinañ la laaj nu mu fa duggee, nu mu fa génne, nan la fa demee, dinañ la ko laaj. dinañ la laaj nu mu fi duggee, waaye nu mu fa génne sorte bi dinañ la ko laaj. am na ñoom seen alal ni mu duggee yaakaar naa ku nekk xam na ko, waaye ni mu génnee da nga koy daal di xam. moo tax te yooyu yëpp yàlla moo la koy laajal boppam, wala mu boole laa ki malaaka yoo xam ne dañ lay laaj, te ki lay laaj fekk na lim lay laaj moo la ko gën a xam. gis ngeen ne alal ju lewut am na ñoo xam mën nu koo lekk. buñ tiimee alal ju lewut bëgg koo lekk, seen siddit yi da ngay dégg ñuy def baj seen butit yi da ngay dégg ñuy def baj nga gis seen siddit yi di yëngutu bu nu dërantee ba jéem koo lekk, ba xool lekk xemmam ko bu koo lekk, buñ demee ba àgg ci war koo tibb seex duñ ko mën a jàllale. loolu yaakaar naa du ngeen ci sëñ Mor Asta Jaxate dégg ngeen ko ba mu tibbee sangalam soose mu doon laaxlu nam demee woon. xam ngeen ko joxoon ko ak diw fu mu gane ji woon, yóbbaale woon ab dundam. ba mu demee soxna si di ko laaxal ñulug ba ëpp mu daal di koy dolleel sangal, ba mu ko sexee lekk ko ci la tàmbali di waccu.
waaye lam laaj soxna si xanaa da nga cee def dara mu ne ko waa lu ñulug bi moo ëppoon ma dolli ci sangal mu ne ko man du ma lekk lu ma lewul moo tax ñu ne lu lewut du law biir bu ca rek ràgg. jaamu yàlla nag ak liggéey xam ngeen ne ay seex la saaba yi daanaka loolu moo doonoon seen liggéey mooy jaamu yàlla ak liggéey nag dafa doon loo xamante ni moo jaamu yàlla ay seex la kenn mënu koo ki mag ñi dañ daan liggéey waaye dañ daan jaamu yàlla liñ daan liggéey dañ koo doyloo woon xam nga nit dina liggéey ba népp li muy liggéey doyloo xam nga ne liggéey yi tamit biir liggéey ba liggéey ba mën naa dagan la nga cay def ku nekk xam ne du mën naa bañ a doon lu daganul xam nga ne kiy liggéey kiy jaay xam nga ne doone ko kilo bi mu peese ko mu manqué doone ko jaayoo ma doone ko li ngay liggéey ni ngay jaay waaye nam jaay ku nekk xam na ne manqué ne kilo bu nekk nga manqueel ci dara wala saaku ceeb boo dajji génne ci lu mat gën waa liibar saaku ceeb bu nekk nga génne ci ba nga xam ne saaku ceeb yooyu mën naa juraat ay yeneeni saaku nga jëlaat ko kooku doone ko jaayuma saaku ceeb waaye saaku ceeb ba mu la jaay ndax mat na ak lam ko defee ak fidwa ak ñàkk ragal yàlla ga taqulaa gi nga xam ne am na ca moo tax liggéey bi faaw ragal yàlla am ci bu fekkee kuy jaay la weccetu jàmbur ragal yàlla ci wàllu njaay mi ngay jaay ragal yàlla ci wàllu sarti njaay ndax daa am ay sart yoo xam ne bu xasee fasu rek njaay ma dogu na su fasuwul njaay ma dogagul yooyu yëpp tamit kuy jaay daf koy xam te xam ne ragal yàlla ndax alal bokk na ci li tax muy barkeel asaka génne asaka am na ñoo xamante ni mën nañu doone duñ liggéey doone jaayunu doone li ñuy def da nga gis ne jaay na nan jaay lew na waaye la ca des sart ba ca desaat muy sartu génne asaka loolu am na ñoo xamante ni li ñuy mën a ba ne jaay sellal loolu jàpp nañ ne bokku ci te fekk na loola ci njaay mi la bokk ndax njaay yonent bi salaa salaam nee na dafay asaka dafay barkeel mooy sellal li ci des moo koy laabal dafa mel ni lu laabut woon asaka mooy laabal li ci des moo koy sikkili tamit moo koy sikkil am na ko masa laaj ne ko waaye yéen jullit yi dama gis ne waxtu wu nekk yéen a ngi wax ci dimbaleen teeg ak développement ak yooyu te yéen mënu leen a fexe ba jóge ci di laaj asaka ak développé seen réew mi def ko réew jullit yi benn waaye bu ko laajoon benn ku dul jullit laajoon ko jullit ne ko waa lan moo leen gàllankoor ba yéen mënu leen a développé te yéen a ngi wax ne dimbaleen teeg wa taxawanu alal birr wa taqwa wala taxawanu alal ismi wal hudwaani di wax yooyu di wax génne asaka di wax yooyu yi bari ngeen koy wax te taxut ngeen développé mu ne ko waaw ñaaranu ko teg mooy borom alal judul génne asaka ak ku ndaw ku dul nangu wuta liggéey ak gone gu ndaw te loolu buñ seetloo ne léegi dafa bari lool da nga gis koo xam ne doo xam dara lu muy def dalay jaaxal sax ndax doo xam nan lay def doo gis lu muy def ba noppi am xaalis ci gone yu ndaw ci suus yu bari nga xam ne loolu dafa yàq réew mi dafa yàq ay réew dafa yàq am réew am na ko waxoon ne bu ngeen ma wone seeni gone ma won la seenam réew ëllëg nu muy mel yaakaar naa président bu baax bi fi ne woon di Ablaye Wade moo ko waxoon ne bu ngeen ma waxee wane seeni gone ma won leen seenu réew ëllëg nu muy mel kon gone yi faaw ñu yar nit ñi ci doylu ci liggéey ak liggéey bu araam rek moo jara moytu waaye liggéey bu dagan ak nu mu mën de ginnaaw sàmm ku nekk xam na ne du métier yi gën a riche ci métier yi waaye dagan na yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko am na ñoo xamante ni buñ doon lebi wala ñuy wuti feneen lu mën a wuti daray àdduna jaralu leen sàmmi am na ñoo xamante ni dara jaralu leen ambulance xawma di yor bitigu mbagg nii daray àdduna jarul defe nañ dépassé nañu te yow boo liggéeyu doo am benn ay nit lay defal wala nga wute ko neneen noo xam bokkul wax dëgg yàlla loolu it kenn xamul lu mu doon boo amul kay da nga war a jàpp ci li nga am di ñog-ñogi di liggéey ba kera ngay am boo amee nag yaa taamu na nga bëgg a liggéey xañ na bu la neexee nga ne liggéey bi ma doon liggéey neexatuma naa ko sensé leneen waaye ginnaaw amoo yaakaar naa te araamul li ngay def am na ñoo xamante ni nekk ci liggéey bu araam doonte liggéey bi daa araam te alal ju bari nekk ci moo leen gën a liggéey bi lew bi dagan
te tuuti nekk ca te fekk ne àdduna pour àdduna mën a dox rek mooy dund loo dunde loo fi nekkee mais tabax àdduna moom yaakaar naa kenn mënu ko yàlla rek moo ko mën moom mi ko waaye tabax ko rek taxul ñu indi ñu tabax àdduna mu normal te kenn indiwuñu fi waxoon naa génne asaka fokk na ci liggéey yi nga xam ne danga koy def xam ngeen ne bu ñu seetloo ci sëñ Touba ni mu yare woon suñu mag ñi koo ci gis amoon na àll boo xamante ni fa la daan baye fa la daan jàngale fa la daan yare fa la daan jaamoo yàlla ba tax na daawut nangu kenn dogal nu dañ daan dem fa nit ñi wute suuf di fa wute pour am fa loo xamante ni danga mën a am sa féexu bakkan fa la daan demlu ndax bëggoon nga libre ci sa bopp ndax nit kuy liggéey ba noppi libreul loolu kenn xamul lu mu doon ba booy jaamu yàlla sax doo ko man moo tax sëriñ bi bëggoon ñu koy def loolu tàggat na ci ay nit ñoo xamante ni ku nekk xam na murit yi ak liggéey murit ak liggéey loolu yaakaar naa du commentaire du wax ju neex rek bëgg lu neex waaye ku nekk xam ne sëñ Tuubaa ni mu fi def lan la fi toj ci àll bi li mu fi toj ci àll li mu fi def kenn xamul nu mu toll li mu fi yar ci ay mag li mu leen tarbiyee li mu leen tarxee te lépp ci àll yi fii liñ fi bind ci ay kaamil kenn xam na lu mu toll Sénégal li fi ëpp ci kaamil yu ñu bindee loxo murit yi ñoo ko bind te loolu lépp sëñ Tuubaa dafa boole woon jaamu yàlla ak liggéey ba wàcc ci njabootam gi doomam yi sëñ Saaliw kenn du tudd liggéey ak jaamu yàlla te xanaa sa xel nekkul ci moom xoola àllu Xelkom bi tey ni mu ko laajee toj ko nga xam ne bu ko bàyyi woon ba tey àll baa nga nekk ak mbooy nekk ak kii lan la fa def ci liggéey te doone rek lam fa am ci xaalis waaye danga naan lan la fa def lam fa def ci xaalis ak lam fa daan def kenn xamul nu mu toll daanaka daaw ko jële waaye bëgg nit ñi liggéey pour am sa dignité mën a sàmm sa ngor te nit luy tax mu mën a sàmm ngorom donte de ay loxoom day dagg bay nàcc te bu yooye bu noppee ngoram sàmm ca loolu yaakaar naa ne jar na ko la woykat boo waxoon ne laa xayrun baax doo naaru wala sarrin bi sarrin baax doo jannat nee na bépp coono nee na bépp bànneex bépp xiwal boo xamante ni su noppee maanaam dem sawara rek moo cay tegu nee na loolu du xiwal waaye nee na bépp naqar bépp musiba te bu natt boobu jeexee waaxul wuy dem àjjana moo tegu ci natt boobu loolu du nattu kon loolu daan ko war a bàyyee xel bu baax a baax a baax xam ne sëñ Tuubaa rawatina ñun murit yi sant nañu ko te digal nu ko ndigalal sëriñ bi la mooy liggéey ak jaamu yàlla sëñ Saaliw mi fi mujj ku nekk xam na ne bi mu fi dikkee gis ngeen ko sax bi ko ni yoon wi tëddee yóbbu àddiya ak laaj ak war di sas murit yi waaye da leen a wax ne seen joxe dafa jiitu seen laaj fekk na ko muy liggéey xam ni la muy liggéey xam na ne doy na ko la muy liggéey xam na ne liggéey la boo xamante ni lu muy sàkku la loo xamante ni lu lew la te du fas yéene wuta laaj kenn koo xam ne day yëngal sentiment ci wàllu am na ñoo am na xolu joxe am na ñoo xamante ni mënuñu ko léegi nag ki man te am xol bi mu bàyyi la rek saa boo ñëwalee sa bopp baax na su la gisee loo teg ci loxoom mu tegal la ko ci loxol sëñ Tuubaa waaye du la woo di la sas di la def loo daal nga xam ne benn ñaar mën naa tax nga joxe rek ngir bëgg kii wala mënoo ko wala dara mu xam ne loolu moo amoon li mu bind ay kaamil ci daaraam ji kenn xam na lu mu toll la fa mokkale la fa jube la fa jaamoo yàlla nga xam ne bu ñu fa jaarul woon tey musiba dal leen kenn xam na lu mu toll mu nekk ci ba ni mu ko mënale boppam ba ni mu dem mënatu koo saytoo na mu ko bëgg waaye teewul mu teg fa ay nit loolu yaakaar naa ne jàngal nanu leçon ne lu ngeen liggéey dem na ba àgg ci ne dafa bëgg tëli dëkk bi ay tëli la fi bëgg a def génne ñaata milliards loolu bu liggéeyut woon dina ko mën ak kan moo mën di defar sa dëkk te tàllaloo sa loxo ku la ko defar lal wala nangam waaye moom mu génne nangam ne lii maa ko def ngir bëgg liggéey dëkk bi ngir bëgg ay tëli lu fi war a aajowoo lu mu war a aajowoo ci dëkk bi mu war koo defar ndax yëg ne dëkk bi moo ko moomal boppam kon warul xaar kenn di ko defaral loolu mu def ko wan nu ci exemple bu rëy nanu lu ngeen bëgg rek gis ngeen sëñ Tuubaa bi muy laaj fukk ak juróom-ñett yi jumaay njaareem ja te boobu ñu ngi laaj ay lemp ak yooyu ñooñ mën nu ko am waaye mu laaj ko te boobu liggéey loonu rek bëgg murit yi liggéey pour man koo am boobu buñ liggéeyut woon ba léegi dañ naa jumaa jee ñoo nu ko defal wala nangam ay nit a ko fa def
waaye teewul murit yee ko defoon. xam ngeen bu ngeen demee Ndakaaru gii ngeen di dégg rek bu ngeen demee da ngeen dégg bawol yi neen ko toje ba dem na ba am nañ fa seen oto yoo xamante ni boo ko waree sax ñu naan oto yi bawol àgg nañ ba am fa ay bérébu liggéeyukaay yoo xam seen turu bopp wala seen turu dëkk lañ ko def ndax seenu njàmbaar ak bëgg liggéey. bu ngeen demee pàkku Làmbaay xam ngeen ne ñu fa nekkoon moomunu Dakar amuñu waaye dem nañ ba seenu xarañ ak seenu bennoo ñu koy liggéey. sunu kilifa yi di leen wax liggéey bi kii dégg naa sëñ Abdoulaye borom dër bi daan wax ne taalibe mi nekk Dakar tan fa nekkoon fa daf leen daan wax de leen bu leen di jënd lu tooy di ko liggéeyee de leen liggéeyee lu jëm ci weñ wala dara. loolu xam nga pédagogie xam nga dem jëndi xaal wala mango bu bari lu tooy mu jikki-jikki tàmbali di nëpp di yàqu wala ay yoo xamante ni gaaw a yàqu nga am ca pertement loolu day tax booy liggéey da ngay yokkat nit ki buy liggéey ba noppi di yokkat du ko gi sëñ Cheikh Bara Laat mii ndeysaan moom it yal na ko yàlla taxaw bu baax damay wax ne dina koy soññ xaw ma ñum ci jubluwaay day wax ne ñii liggéey buñ dem bay ñee ñi liggéeyut waaw ñii góorgóorlu di liggéey bu nu ñee ñi nga xam ne liggéeyuñu te léegi loolu dafa mel ni danga koy am da ngay gis koo xam ne du liggéey doo xam lu muy liggéey mbubb mu rafet lay sol nga gis ko mu yor oto doo xam lu koy may dama xamul man waaye am na façon liggéey xam ne liggéey yi daal bari na daal ku nekk daal sàmmoonteel ak ba ngay liggéey rek ba nga liggéeyut nga bàyyi ko sàmmoonteel ak bi ngay liggéey te na doon bu dagan ndax yi mën a may xaalis daa bari kat te am na ci yu lew am na yu lewut yi mën a may xaalis daa bari te am na ci yu lew am ci yu lewut waaye yow mi liggéey moom góorgóorlul ba nekk ci yi lew. xam ngeen ne sëñ Saliou noonu ma ci wax kenn mënta waxtu tuddoo ko sëñ mag bi loolu lépp ci yoonu trace ak organisation ak trace yoonu murit ci la taxawe ba yaakaar naa ne loolu moo fi dox ba léegi ci jamono yi fi nekk ba ci sëñ Cheikh Sidil Mokhtar gis ngeen li mu tàmbali liggéey te boo sa xel demee ci jumaay Ndakaaru janga naa loolu rek doyoon na bi mu fi toogee soroor yi mu yokk danga naa loolu doyoon na kër sëñ Tuubaa yi ni mu ko yeesalewaat ak yooyu yëpp te yooyu yëpp li mu donne ci mag ñi donne ko ci mu xam ne yoonu murid li koy doxal li koy organiser mooy liggéey ak jaamu yàlla. xam ngeen ne jumaa jooju ñuy liggéey ab xaalis moo ko fa def moo fa def la fa nekk ca tabax waaye bu noppee lu ñu fay def lu tax ñu liggéey ko mooy jaamu yàlla. kon nan góorgóorloo di ci liggéey la sëriñ bi bëgg bu noppee ñu góorgóorlu feesal jumaa ji ci ay ràkka feesal jumaa ji ci ay ràkka bareel ko lool ay ràkka yoo xamante ni ëllëg dana bokk ci suñ téere jëf lan ko liggéey dana bokk ci suñ téere jëf yàlla na yàlla fayal nu Cheikh Sidil Mokhtar te yàggal ko fi. waxoon naa ci liggéey tamit sellal ko mooy nga sellal ko liggéey dafa war a sellal liggéey lépp lu ci bokkul nga bañ ko cee boole loo xam ne lislaam dafa ko aaye wala lu lënt la lu la leerul nga xam ne leeru la lu leerut ci jàmm yàlla baaxu ci lu leerut ci liggéey baaxu ci loo xam ne leerul la rek danga ko war di moytu bu baax a baax ndax lu leerut rek lënt la lu leerut rek bu ma bañee wax lënt la waaye lënt la gën a jege daal lu leerut lu nekk lënt la gën a jege sun mag ñi nga xam ne dañ fi nekkoon te baax lu leerut moom dañ koy moytu moom ni ñuy moytoo lu araam lan koy moytee ndax leeru leen waaw. am na ci mbir yoo xam ne nit da ciy dugg ba noppi nag ba xaabaabal ci wala ba alalam taxaw ci ma soog naa man daa am lu ma doon def bi ma kiyee daa am loo xam ne dama ko daan def te loolu nag laa bëgg a leerlu buñ la ko leeralee te loola bàyyiwoo ko mënoo ko teqaleeg sa alal de nooy def yow koy bi nga ciy laata dugg boobu nga waroon a laaj waaye dugg ci ba am ca alal ju bari te alal ji mënoo koo fuñ mënoo koo bàyyi xamatoo la ca leer ak la ca leerul nga naa daanaa def nag ñu ne la ah sëñ bi loola nga daan def mu baaxul mu araam nga daal di am pas-pasu yow soog koo tàmbalee bàyyi nii soog koo tàmbalee bàyyi am na benn waaye bu wax ne ñiy laaj daal ñaar la ñuy laaj mooy lu medd lu lekk ba noppi wala sëy buñ takk boo xamante ni ñu dem ba seen xel ki lekk ba mu res ba noppi ñu soog naa waaw nangam ndox bu defee nangam medd la wala dem ba soxna si neexatu la nga soog di laaj naa ndax lii kii la wala déet
waxoon naa ne ku liggéeyloo nit loolu sart la boo xam bu jara bàyyi xel la boo xam ku liggéeyloo nit ba ñaqam fer balaa ñaqam fer la yonent bi wax na nga ko jox àqam kon nit ñi nañuy joxe àq yi àq yooyu dinañ ko taxaw ëllëg yomal xiyaam di ko laajante di ko poñante ku jàpp ne mag ñi sax boo gisee fi ñu toll jàngale gi ñu daan def di aral àllarba jéeg ajuma ñu koy laaj di ko taawlu ñu ci bari ñemewuñ woon aw ñaq sax di ko lekk di liggéeyloo donga bi di jàngal donga bi di ko lekkloo di ko wutloo aw ñaqam am na ñoo xam dañ koo ragaloon sax moo tax àllarba yooyu nga xam ne borom xam-xam yi dem nañ ba tëral ko ba génne ko nga xam ne donga bi amel na ko sëriñam jox ko xañ na yooyu lañ daan nangoo lekk waaye di la liggéeyloo di la jàngaloo di la liggéeyloo di ko kii am na ñoo xam ne ci ñaq yooyu ñemewuñ ko woon a lekk moo tax ñu ci baree bari daaw dañ ko daan moytu. boo dikkee ci wàllu liggéey waxoon naa léegi ci bawal yeeg ni leen ci yàlla defaloon nga xam ne ñoom ci liggéey la ko leen ñëpp xame woon mu doon liggéey boo xamante ni ku ñëpp xam na leen ci wàllu nangoo liggéey ak ni ko sëñ Tuubaa tërale boo dikkee fii tamit mënoo wax liggéey ba agsi te tuddoo ku ci mel ni sëñ Cheikh Saliou moom it dëgg yàlla faaw ñu tudd ko ñaanal ko ndax taxawaayam ci liggéey it yaakaar naa ne kenn umpale woo yal na ko yàlla dolli ak wér te gën koo kàttanal te gën koo fee yàggal ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ moom it wax dëgg yàlla boo xoolee li muy liggéey nga xool ko gis jàkka yi ak jumaa yi nga xam ne mi ngi liggéeyal yàlla ndax doo gis mukk benn annonce booy dégg ne day laaj wala muy def dara déggoo waaye maa nga ci liggéey ba wala maa ngi ci tool ba wala maa ngi ci jàkka ja loolu it daf cee dalal xelu murit yu bari te loolu it wax dëgg yàlla ñu ngi ko ciy ñaanal yàlla may ko fan gudd wér nga dem ci ku mel ni Serigne Cheikh Daaru Rahman moom it noonu nga koy dégg muy liggéey di liggéey loo xamante ni amul kenn ku mu bàyyi xel ngir ne bu dara ñëwul du jag wala nan xaar ba ñëw la nga koy fekk mooy muy liggéey loo xamante ni lu lew la jàpp njàmburam di dimbali ay jàmbur moom sëñ Cheikh Daaru Rahman yàlla na ko yàlla taxawu moom it doo tudd mukk liggéey te sa xel demut ci moom faaw mu dem ci waxuma la moom waaye njabootu boppam donc nga gis ne ni mu leen ci yare ak ni mu leen ci tarbiya jéggi na dayo te loolu lépp di yàlla ay exemple la yoo xamante ni nag ku ko am sa xel war naa delluwaat ci liggéey nga dikk ci ku mel ni sëñ Saalihu mu sëñ Abdu Lahat moom it tubarfakal la yàlla na ko yàlla dolli wér te dolli ko tawfiix te yàlla may ko gudd fan ba li mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp matalee ko nam ko soobee mas na maa nettali ne ma sëñ Abdu Lahat moo ko digaloon wala moo leen digaloon ne ko bul gis ginaar sëñ Saalihu bul gis ginaar mooy balaa ginaar a yeewu na nga xëy liggéey bala ngaa ñëw ci kër gi na nga fekk ginaar tëdd loolu yaakaar naa ku ko gis ci wàllu liggéeyukaay wala béréb ba muy liggéey boo ko bëggoon a gis dëgg-dëgg te bëgg mu yomb sax fa muy liggéey wala bérébu liggéeyukaay fa nga koy dàkk pour mën koo gis loolu it ñu ngi koy ñaanal yàlla taxawul ko boppam. Serigne Cheikh Aliou moom it wax dëgg ci yàlla bokk nañ ci ñi nga xam ne du caaga damay cité nit ñi ñooy li ñiy def lii rek waaye sama xel a nekk ci ñi ma leen di tudd wax dëgg yàlla mu doon ko wax moom ci boppam Serigne Cheikh Aliou dégg naa ko mu wax ne fu ngeen dem dégg ñu ne Serigne Cheikh Aliou nee na ngeen jox ko dara wala daayira nee na fàq leen yar dóor loolu yaakaar naa ñun ñëpp ñoo ko déggandoo moom wax na ko ci rajo yi ne fu ngeen dégg nit ne Serigne Cheikh Aliou ma yónni ngir day laaj dóor leen laajuma kenn li may liggéey ci la moom la doyloo moom la yor te loolu boo ko gisee ni muy doxee sax feeñ na ci moom bu baax a baax ndax ab liggéey lim lay jox la di nga dégg ñu naan nit dafa naqari deret rek dafa def nangam fekk li muy liggéey loolu la doyloo rek ku doyloo aw ñaqam nga koy campagne wala nga koy jéem a korompu bu ko defee mën na laa woon ak naqari deretam boo ko bëggee woon ne xëllantoo dara wala nga bëgg jënd lu lim amut mooy ngorom ak ndonoom ngor ak ndono ku ko bëgg jënd ci nit tam xam li muy jar te yàlla faaw ngeen doon ay noom moom faaw ngeen xuloo am na ci ñoo xamante ni
boo gisee réew mi ni muy doxe nii léegi nga xam ne tubarfakàlla ñu ci bari nangootu noo daan sama classe gi nangootu noo daan seen doole nangootu noo liggéey te fekk ne liggéey lim lay garanteel dana la garanteel yow yàlla may la ñaar yoo xamante ni sa ngor ak sa diini may lay tamit yàlla toftal la yow mi li ngay liggéey mu def ci barke ñi naan nangu ngaa liggéey mu defal la barke te li ngay liggéey nanga koo sellal yàlla dana la ci defal barke ndax barkeel liggéey moom yàllaa moom am na ñoo xamante ni ku ci nekk xam na ne liggéey bi ni liggéey leerul lool danga koy xam fii bu baax ba xam ne lii leerul loo ci man mag mu tànn ne nangam waaye li ci gën a tee dalati xel daal moom mooy wala boog ci man di fayeeku mbir moo xamante ni moom leer na la te loolu may wax ci yépp la am boo demee ci jàngalekat yi am na ñoom jaarunu école yi nga dem ci bureau yi am ñoo xam bureau yi daanaka jar am na ñoo xam moom seen tur yi nekk la ñuy liggéey sax doon seen métier xamuñu ca dara seen tur la fa lan fay def rek bu weer dee ñu dem fayee ko ji allahu akbar te loolu yaakaar naa bari moom lijjanti yi ma ci xamul sax ëpp yi ngeen ci xam am na ci yu bari yoo xam mun xaw ma ko xañ na ñi ko xam ñoo ko xam waaye daal liggéey bu lew daal baax na yàlla nañu ko yàlla defal te jagleel nu ko ak jaamu yàlla gu suñ borom nangu te nin ko waxoon ci tàmbali bi rek du caagee nag waaraate waaye yeete la ñuy def rek yeete bi nag suñ bopp lañ ciy njëkk a ubbil fenêtre wala fi dañuy wax ne bay ci say tànk métier nag mel na jëru cee xeeb mu dut mi araam waaye mu lew mu nekk fi mu toll li nga gis ko xam li muy liggéey lu tuuti la loo xamante ni bu la waxoon lam cay jëlee da nga naa déedéet waaye yàlla defal na ko ca barke ba lam ca mën a faj man ko ca gi am na kuy liggéey lu lewut loo xam mat na ko juróom te wala juróom-ñett la mu yor ci responsabilité waa ci yoru ko lu ko waral mooy lew ga ak barkeel ga yàlla nag mooy barkeel mbir moo koy lewal yal na yàlla lewal li ñuy yëngutu yàlla barkeel li ñuy def te suñuy jaamu yàlla nangu ko te yàlla xiirunu ci të mal ndax dara mënu ci ñàkk foo xamante ni nangami junni at nga fay tëdd lay tax boo fa tëddee sa tëraay neex mooy jaamu yàlla lu koy neexal lu nekk nag suñ la waxee ne lii koy neexal loola jar naa def kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp lu ci dëng nag ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax lu ci jub nag ñu sante ko yàlla borom bi dellu di ñaanal bu baax a baax Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar di ñaanal Seydina am satu yàlla dolli ko ak wér ak kàttan te yàlla guddal fanam ba li mu bëgg a liggéeyal Sëñ Bàmba lépp mu defe ko nam ko soobee te bu yàlla nangoo suñ ñaan fulal na ko ba mu toll ni peppi suuf yi du si géej gi ndoxam taw mu jagleel ko Serigne am sa son yiwu di ñaanal soxna May moom Serigne Abdul Xaadir di ko ñaanal fan wu gudd ak wér di ñaan suñu kàddu fekk ko ci jàmm taw lii ñuy wax nag ak jigéen ñëpp bu dee liggéey daanaka danoo junj nii rek jubluwul ne góor rek lañ bëgg waaye jigéen tey ji boo tuddoon ci wàllu liggéey ku mel ne soxna Maam Faati Naawel sa xel da ngay waxtu yàlla nga xam ne jigéen la nga dem ci ñu bare bari maa ngi dellu di ñaanal soxna Bintu Lo soxna ndeysaan ay araw yi ak cere yi lim ci daan defar kenn xamul nu mu toll di ci liggéey di ci dimbali te li gën a yéeme sax wala fi dañ ko daan tënk dañuy wax ne boo liggéeyee boo mënta dimbali kenn nga dimbali sa bopp boo mënta defal kenn te fi ñu toll liggéey kat daanaka defal sa bopp mooy première bi defal sa bopp ndax boo amul àddiyee lu koy joxe mooy def mooy xaalis nga liggéey faaw nga liggéey lu lew te àddi yooyu ngay dugal di ko joxewaat jaamu yàlla la te boo ko lewalul seelu fu sell boo ko joxee itam boo joxe woon la gën a bari ci xaalisam yàlla du ko nangu mooy nga dem Kaaba nga dem fa dem Makka demee fa lu lewut booy tawaaf di wëri tamit suñ borom du ko bëggul sa aj koogu dara du ko nangu kon lépp lu ñuy joxe ci sunu alal nan fexe ba lu lew lay doon du ngeen fàtte mukk daa ngeen seetlu Sëñ Saaliwu xaalis bi ni mu ko daan def ak yooyu xamuñu lu mu ci jublu nag waaye ku ci nekk yaa ngi koy kiyee sa njort sëñ mag bi gis ngeen ko daan def daan dindi lu yee ak dindi yële loolu nag ku nekk nag ku sañoon sa àddiyee saa boo ko joxee mu àgg te lay tax nga joxe ko mu àgg mooy nga jële ko fu lew dundal sa njaboot rek dafa bokk ci ñaari yi dafa bokk ci jaamu yàlla dara benn yool ëpp ko yoolu xare yi nii wax ak yépp dundal sa njaboot bokk na ci di liggéey yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas naa fekk waa joo xam da doon julli rek di julli ñu jëm benn lël waaye moom daanaka fu mu toog moom day julli rek fu nit ñi nekk moom day julli yonente bi laajte ne ku baax nga ñu wax ko
mu ne ko waaye yéen ñi ku ko daan dundal mu ne ko ñun ñëpp ñoo ko daan dundal. yonante bi ne yéen ñëpp yéen a ko gën. xam na ne jaamu yàlla rek du liggéey du maye mbir yi waaye jaamu yàlla ak liggéey moo tax yonante bi nga ko nettalee mu ne yéen ñëpp a ko gën, yéen ñi ko daan liggéey yéen a ko gën. kon ñu ngi sant yàlla bu baax di julliwaat ci yonante bi di leen baalu àq di wax wasalliyan ala nabi wasallimi waqti bihi aajaata kulli muslimi yàlla faj aajo yëpp te yàlla jéggal na suñuy bàkkaar ñi nga xam ne dañoo tëdd ci lalu hôpital yi te wéradi tëral leen fa yàlla na suñu borom wéral ñi nga xam ne dañuy sooxaale ak wéradi ak feebar yàlla na ko suñu borom saafara sifa ñi nga xam ne tamit feebar da leen a dugg te yëgagul ne feebar dugg na yàlla na leen ko suñu borom wéral te yàlla toftal leen ak wér ak gudd fan yàlla toftal leen ak mucc ak texe di siyaare ñëpp di baalu ak ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullah